بحمد وشكر إلى ولي sant yàlla sant mais mbégte boo xamante ni bi sunu borom rek lañ koy seedeel visite bi nag peut-être ci li ko indi ndax ni ma ko waxee sànq Serigne Djili depuis démarrage collection bi ñu ngi doon suivre mais tey am na lu créer déclic ci ñun déclic bi nag mooy suivre émission ou interview le président Khadim ci cérémonie inaugurale bi ñu yedd suñu bopp alors yedd suñu bopp bi mooy ay mbokk ñi ngi fi boobu ba léegi di bàyyi seen itte di xëy pour ñëw taxawal wala consolider ci li nga xamante ne bi sëriñ bi tàmbali na ko teg ko fi ñu am ci responsabilité daan dégg mag ñi di wax ñi fekkewul jamono sëriñ bi doon réccu ñàkk a fekkente bañ fi fekkente ak sëñ bi donc tey ñu ne ñun lii occasion la ci ñun pour ñu rattraper li nga xamante ni bi suñu maam yi parce que ay sëtu cheikh lañu jaayoon nañ li ñu am yépp ak seen ay juddu ak bokk bi ñu bokkoon ak sëriñ bi ànd ak moom ci liggéey bi kon su amee lenn loo xamante ni bii tey ñun occasion la ci ñun pour ñu mën a contribuer ci consolider li fi sëñ bi bàyyi parce que sëñ bi moom def na li mu war a def bàyyi na ko fi mat sëkk yeggali nag ak taaral donc ñun ñu am avantage yu bokk ci ñi mën a taaral ñu sol suñu daal ñëw pour deux raisons la première raison mooy jaajëfal ñi am initiative bi à la tête suñu waajur suñu sëriñ muy sëriñ Chérif ak ñi mu àndal ci comité bi yépp mais matérialiser ñun tamit suñu engagement parce que li ñuy wax liggéey ndimbal na ci fekk loxo boroom jàpp nañ ne héritage yu sëñ bi dañ ci bokk njabootam lañ alalam lañ kon bu ñuy defaral sëñ bi dara duñu nangu kenn jiituñu ci su am toloon ne ñàkk comme ni ko olof di waxee li ñuy xaar ci ñëpp dañ koy sasu def ko donc ñëw nañ matérialiser suñu yéene par notre présence mais matérialiser aussi suñu yéene ci barkeelu ci collecteur bi nga xamante ni bi sëriñ bi moo ko signeel boppam donc soññi waale suñu bopp mais soññi waale aussi ñëpp ñi nga xamante ni bi bokk nañu ak ñoom héritage bi parce que Serigne Touba liggéey bu rëy bi ni ma koy woowee borom liggéey bu rëy bi dafa def wax bind bàyyi fi ñu ñuy askanale ci moom donc dañu am ay responsabilités yoo xam ne dañ ko war a mesurer à tout point de vue fi àdduna tollu tey damay gis léegi ci li ñuy affiché fële li fi sëriñ bi bàyyi muy tolérance muy respecter nit entre ay doomu aadama yéenante jàmm loolu yëpp sëriñ bi soññ ñu ci bind ko bàyyi fii ñu toll ci ay situation yoo xamante ne bi leneen ñu koy indil te ñun ñu am lu dëgër ba pare donc dañu war a xam li ñu am lan la dañ ko war a téye dañ ko war a dooleel loolu nag bëgguñu kenn jiituñu ci ñuy engagé wu di engagé ñëpp ñi nga xamante ne bi moom lañ bokkal tarixa bi ak ñi ci bokkul parce que sëriñ bi universel la ñëpp a ko bokk donc bokk googu ñëpp bokk nag su fekkente ne moom li ko waroon def na wàcc na ñun ñoo ci des bi ñu fi des nag ñu bëgg a sàmmonte ak li nga xamante ne bi mooy ay digleem di moytu li nga xamante ni mooy ay tereem mais lii nga xamante ni bi dañ ci woote te defar ñu ñun taalibe yi lañ ci jublu parce que taxawal kër boo xamante ne bi lépp lu fi Cheikhul Khadim bàyyi dañ ko fay denc pour que des générations futures mën a ñëw xam ne sëriñ bi lii la defoon parce que photo yi preuve matérielle la mais liggéeyu sëñ bi moom xel da ngay nelaw sax di yëg liggéeyam donc tey bu ñu amee ba en plus de li ñu xel doon jox ñu am les preuves matérielles dañ ko war a sàmm ndono la pour que ëllëg suñuy doom yi ñëw li ñuy dund tey suñuy maam ak suñuy baay dunduñ ko woon mais bu suñuy sët ak suñuy sëtaat ak yeneen génération yi war a ñëw fekk loo xamante ni bi dañ naan leen lii c'est matériel parce que àdduna moo toll foofu xel yi mën des générations derrière nit ñi mën na nga leen wax ñu gëm mais tey ñiy ñëw dañuy soxla lu ñuy teg baaraam et la preuve elle est palpante elle est là donc musée bi ñu ngi ciy woo toute la communauté mouride mais ñu ngi ciy woo ñi nga xamante ne bi nekkuñu sax ay mouride mais l'islam moo leen ñor
donc loolu pour ñu taxawal li parce que l'islam lañuy doole ndax sëriñ bi ba mu wootee muridulaahi amatul woon appartenance donc ñi bëgg a dem ci yàlla ñëpp la woo ñi bëgg a dem ci yàlla nag mooy ñu bokkal lépp li nga xamante ni bi mooy suñu diine nga xamante ni bi yàlla moo ñu ko wàcceel sëriñ bi wattu ci wàllam may ñu occasion tey pour ñun ñu contribuer ci donc loolu moo ñu fi indi yëg nañ soññiwaat suñu bopp surtout yëg nañ aussi ne tey li ñu am dañ ko war a téye et au premier chef ñun ñi nga xamante ni bi dañ ñu ciy askanale d'abord taalibe parce que sëriñ bi woote bi taalibe la waxoon dafa tënkoon yëpp ci taalibe laa am ñu bëgg a tënku nag ci nekk taalibe sëriñ bi ay mbokk taalibe woote ñu ñëw wuy si leen pour ànd ak ñoom ci loolu nga xamante ni bi taalibe yi ñoo àndandoo pour defaral ko sëriñ bi ñeen di sant di leen gërëm wajjaltu kulliya bihamdin wa shukur ila waliyin